bàyyi daay ko ak suñu góor gi rek ah ñu def daay wala suñu góor ah ñaari mais dafa guddi wala guddi wu ci ah kon baax léegi balaa loolu dañ def yaa ayyuhal awlaad inna sumuwakum yazdaadu bil ikhlaasi wal insaaf ñu may ko waa MJ ak waa seen béykat yi ay dëgg
soxna Rasul yow ñu def le dernier conseil donc suñu góor gi ñu jeexal en côté nga ñu ngi gis nag yàlla wane la woon ci gàmm incha allah du noonu ay jërëjëf si bopp jërëjëf soxna Rasul am na benn soxna bu ñuy wax soxna Rasul dafay woowee foofu kaw ma anam soxna anam waaw kay kii nag moom sama doom la tey na gise bi barabul mais maanaam lu ne daal maanaam lépp kenn pour ko expliquer waaw waaye jàppal na ni nga ñu fonkee noonu lañ la fonkee soxna c'est bon yàlla day defal la jàpp suñu góor bi ñu nekk Thank you.